alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala al-mab'uusi rahmatan lil alamin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajma'in. jullit ñu bëree bëri ñi ngi jàng alquran waaye boo leen laajoon jamono ji ngeen di jàng alquran lan ngeen ci jublu lan ngeen ci yéene boo muy tuul benn lañ lay wax. la ca gën a bari mën naa am du romb ñett mbaa ñaar te alquran su deene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. kon war nañoo xool bu baax yan xeeti yéene yu bokkul la nit mën a yéene jamono bi muy jàng alxuraan. yéene ñi rawante ñépp jëm ci yàlla ku cay jiitu ci yéene ju rafet ci ngay rawe. kon maa ngi fàttali sama bopp di fàttali samay bokk ci ne suñ dee jàng alquranul karim mën nanoo yéene ay yéene yoo xam ne àgg na ci fanweer ak ñaar wala fanweer ak ñett. danga ma laaj nag ne waaw lu toll ci fanweeri yéene ak ñett naka la ko doomu aadama mën a yéene jamono boo xamee ne ma ngay jàng alxuraan. kay loolu mën naa nekk bala ngaa ubbi kaamil bi teewlu li nga ci mën a teewlu. benn boo dee jàng alxuraan na nga am yéene yi xam-xamu suñ boroom yàlla bi nga xam ne moom la alxuraan làmboo boroom bi defal la ko nga am yéene yi xamlu ndax alxuraan xam-xamu yàlla la waaye nga am yéene yi boo amee xam-xam bi ba noppi nga jëfe ko. kon ñaari yéene ngi noonu. alquran yàlla da ko tudde xam-xamam anzalahu bi ilmi fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmillah. kon jamono yi nga koy jàng yéeneel xam-xam bi di xam-xamu sa borom yàlla may la ko. waaye boo ko xamee ba àggal ñaanal sa borom subhanahu wa taala jëfe ko. ñetteel alquran day gindee baraana ku ko jàng waaye jubluwut a gindeeku. baraana sax ku ko jàng mu far dolli ko ak ndëng. loolu nag moom la jaaxal ndax ki nga xam ne xol bi daa taq xol bi daa setut kooku borom bi nee na alxuraan daf koy dolli ay taq-taq. ci beneen barab mu ne li ñu wàcce ci sa borom yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bari ci ñoom ñi nga xam ne ay yahud lañ da leen di yokk rek ak mbewte ak kiifar. wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyaana wa kufra. borom bi nee na ñi nga xam ne amuñu ngëm yàlla alxuraan da leen di dolli pertaange mooy ak tarsu. wala yazidul kafirina illa xasaara. kon yow bi nga koy jàng na bokk ci sa yéene yàlla yokku la ak gindeeku ndegam sax ak gindeeku am na ci yow ba àggal yàlla dolli la ko.
ndax borom bi nee na walladina hatadaw zaadahum huda. ñeenteel bi sa jubluwaay ci jàng alquran na doon déeyaaleeg yàlla, déeyaaleeg sunu borom subhanahu wa taala, wéet ak yàlla ngir déeyaaleeg moom. juróom, na nga am yéene yàlla saafara la ci jamono ji ngay jàng alquran ci sa tawat yi nga xam ne yoo xam la ak yi nga xamul, tawat yi nga xam ne yu feeñ la ak yi nga xam ne daa nëbbu. wallaay am na kuy jàng alquran mi ngi ay tawat ci xol, iñaan, rëy, bëgg àddina. su amee yéene yàlla saafara ko ci mbooleem tawat yi nekk ci xol bi, yàlla mën na ko caa saafara. bu dee daa am jàngoro yoo xam ne sax léeg-léeg docteur yi duñ am xam-xam ci man koo faj, bi ngay jàng alxuraan nga am yéene yàlla saafara la ca, mën ngaa jekk ba yàgg rek doo yëgati tawat joojee. wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. juróom benn, damay jàng alquran te sama jubluwaay mooy yàlla génne ma ci ay lëndam yóbbu ma ci ak leer, ndax loolu bokk na ci li tax alquran jug. huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat li yuxrijakum min azulumati ila nuur. juróom ñaar, jàngal alquran yéene yàlla faj la ci sa wowaayu xol. wowaayu xol am na ñoo xam ne seen xol dafa dëgër, daanaka du faral di jeexitalu. amal yéene jamono ji ngay jàng alquran, alquran nooyal sa xol, alquran def ci sa xol ak dal, alquran dundal sa xol ba nga xam ne da nga yëg ne xol bu dund nga yor. juróom ñett, na nga jublu mel ne koo xam ne dañoo teg ndabul berndeel lool yàlla ci kaw suuf, mu sukk ca di tibb. ndax alquran mooy maadubatullahi, ndab li nga xam ne manis na caa jëfandiku mu faj ñu, reggal sunuy ruu, mooy alquran. jàngal alquran am yéene yàlla génn la ci ñi nga xam ne dañoo sàggan. yàlla nee na wala takum min alghafilin, bul bokk ci ñi sàggan. sàggan daa bokk ci li koy jur mooy ñàkka tudd yàlla, fàtte yàlla. te jamono bi ngay jàng alquran yaa ngi jàng loo xam ne ak fàttalee la. wa innahu la tadkiratun lil muttaqin. kon na mbokk say jubluwaay yàlla bañ laa boole ci ñi nga xam ne dañoo sàggan, yàlla boole ci ñiy tudd yàlla. jàngal alquran jubluwaay ba mu yàlla dolli la yaqiin, nga gën a am kóolute ci yàlla, nga gën a am kóolute ci alquran, nga gën a am kóolute ci sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala. jàngal alquran ngir yàlla jox la ci ay tiyaaba, yàlla jox la ci ab yool. ndax kat yonent yàlla Muhammad moo ne arafu ci waay jàng yàlla bind la ci fukki yiw. te sax sa yéene bu sellee lool yàlla mën na laa fulal, ndax wallahu yudaa'ifu liman yasha. damay jàng alquran am yéene yi alquran doon la may ràmmu ëllëg yawmal qiyaam. yonent yàlla Muhammad nee na alquranu shaafi' day ràmm. ndax bi ngay jàng alquran am nga yéene alquran ràmmu la? su dee ne da nga koo fàtte, maa ngi la koy fàttali. jàngal alquran te sa jubluwaay di topp ndénkaanul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax kat yonent yàlla Muhammad moo nu wax ne dee leen jàng alquran, iqra'ul quran. am na sax ndigal lu gën a kawe mooy li bàyyi ko ci yàlla, faqra'u ma tayassara min alquran. kon amal yéene jëfe ndigalul yàlla, amal yéene jëfe ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. amal yéene yàlla yëkkati la ci alquran. yonent yàlla Muhammad nee na téereb yàlla bi am nañu ci yàllay jaare yëkkati leen. ndax yaa ngi ko yéene
jamono bi ngay jàng alquran yàlla yëkkati la ci alquran. su dee daawoo ko def, daawoo ci bàyyi xel, nga bàyyi ci xel bu baax. damay jàng alquran am yéene ëllëg ñu ma koy jàngaloo biir aljana ma yéeg, ndax yonent yàlla Muhammad moo ne sallallahu alayhi wa sallam kiy jàng alquran di ko tartiil ëllëg dañ naan ko jàngal di yéeg. na doon sa yéene jamono bi ngay jàng alquran ëllëg ñu lay wax looli. yéeneel yow mi jàng alquran ñu teg sa bopp bi ëllëg ndëppul wegeel, ndëpp loo xam ne kuñ ko teg sa bopp rek ñëpp weg la, waaye amal yéene yàlla woddu solal sa ñaari wajur ëllëg yowmal qiyaam ci takkaay yoo xam ne, ci koddaay yoo xam ne moo gën a gànjaru àddina ak la ci biir. jàngal alquran te sa yéene doon jegeñ lu yàlla. yàlla kenn jegewu ko ci lu gën a rëy wax ji bàyyi ko ci moom. jàngal alquran te am yéene yàlla boole la ci ahluhu wa xaasatuhu, mooy ñoñam, mooy ay xejjam. ñi xejj yàlla xejjal leen lool. booy jàng alquran na nga am yéene jooju, ndax ahlul qurani hum ahlullahi wa xaasatuhu. jàngal alquran te am jubluwaayu xereñe ko, rafetal ko, ba yàlla boole la ëllëg ca malaaka ya nga xam ne ñu tedd lañ, ñu baax lañ. almaahiru bil qurani maa safarati alkiraami albarara. jàngal alquran jamono bi nga koy jàng am yéene yi mucc ci sawara, mucc ci mbugalum yàlla. xol boo xam ne wattu na alquran yàlla du ko mbugal, ñëw na ci xadis boo xam ne bu saxla. jàngal alquran ngir nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy am maiyatullah, yàlla day ànd ak ñoom, di leen dëgëral, yàlla day ànd ak ñoom, di leen tawfiqal, yàlla day ànd ak ñoom, di leen jubbante ak di leen teete. damay jàng alquran te am yéene yi mu doon saaw lay ëllëg, bañ a doon luy këpp ci sama kaw, ndax alquran benn mu nekk xujjatun laka wala mu nekk xujjatun alayk. jamono bi ngay jàng alquran na doon sa yéene yàlla, am naa yéene téere bii may jàng day du doon mukk loo xam ne daf may indil di ma yaraangaal ëllëg ci sa kanam, muy nekk xujja alayya, waaye maa ngi koy jàng ngir bëgg mu doon xujja lii. ndax bi ngay jàng alquran bàyyi woon nga xel ne xool gi ngay xool waxi yàlla ak jaamu yàlla la. xool gi ngay xool mushaf bi di waxi sunu borom yàlla subhanahu wa taala, bàyyi woon nga xel ne loolu ak jaamu la. su dee ne bàyyi ko xel nga gën caa bàyyi xel te gën koo yéene. alquran boo ko dee jàng amal yéene yi yàlla wàcce ak dal ci sa xol bi, yàlla muure la ak yërmandeem, waaye yàlla di la tudd ca malaaka yu tedd yooyee. jàngal alquran te am yéene yi xayriye gi nga xam ne yonent yàlla Muhammad da ko cee wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama. yàlla boole la ci ñi gën ci kaw suuf. yàlla jox la ngëneel yi nga xam ne alquran daf koo làmboo. ndax yaa ngi jàng alquran te sa yéene doon borom xet gu teey. xet gu teey mooy li nga xam ne mooy gilli di ngëm yàlla gi nga xam ne moo nekk ci sa xol bi, loola mooy tolloog xet gu teey goo yi. ndax yaa ngi jàng alquran ngir yàlla dàqal la ay naqar, dàqal la ay tiis, nga xam ne waxtu nekk bànneex rek ngay am. yonent yàlla Muhammad doon na ñaan ne yàlla nga def alquran mu nekk lool li sama xol, an taj'ala alqurana rabia qalbi, waaye di dindi say njàqare, wa jalaa ahzani, di yóbbu samay jaaxle, wa dhahaba humumi. jàngal alquran am yéene mu doon la lay wetli ëllëg yowmal qiyaam bu ñëpp demee bàyyi la ci sa bàmmeel, mu doon la fay wetli
doon leer goo xam ne daf lay dimbale boo nekkee ci kaw siraat di ko jéggi waaye di la gindi fii ci àddina waaye di la jiital jëmelal ci àjjana ëllëg. jàngal alquran am yéene yàlla jox la ay jikko yu tedd yu mel ne nga xam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koo amoon ba tax su ne Aïcha ñu koy laaj lan moo nekkoon jikko yonent yàlla muhammad mu naan kaana xuluqul quran. del jàng alquran te am sa yéene yàlla dimbale la ci sa bakkan bi nargan goo xam ne yaa ngi koy jéem a nargan sa bakkan ci lu baax te mu tëla jamono booy jàng alquran amal yéene suñu borom yàlla dimbale la ci. yàlla dimbale la ci seytaane yàlla dimbale la ci bànneex. jàngal alquran ngir suñu borom yàlla dox sa digganteeg ñi nga xam ne gëmuñu alaaxira jaarale sa digganteeg ñoom kiiraay loo xam ne lu làqu la ni ko alquran waxe wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yu'minuna bil axirati xijaban mastura. ibnu abi jamra daana wax naan su doon ne mën naa nekk kon day am ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy jàngale yéene ndax yonent yàlla muhammad daa wax ne jëf yëpp lay fonde jëf ya di lalugu rëy ga mooy yéene boroom. nit mën naa def genn jaamu yàlla ngoore ca ay tiyaaba yoo xam ne yàlla rek ay xam nu mu toll ndax kem nim yéene kem ti laay lim yéene loola lay am ca jëf ja wa innama li kulli imri'in ma nawa. ñu bari nag ci nun buntu boobu dañ koy sàggane lool moo tax lu ëpp sax waxuma la seeni jaamu yàlla waaye lu ëpp ci seen aadaat yi sax muy lekk ak naan ak nelaw ak waxtaan ak yooyu yëpp mënoon naa soppali ko ay jaamu yàlla ci kemtalaal seen yéene. jamono bi ngay tëdd di nelaw nga am yéene yi delluwaat amaat am péex ci sa yaram delluwaat amaat jàmm ci sa yaram ba mën a delluwaat ci jaamu yàlla. yàlla maa ngi nii di tëdd di nelaw day waaye sama nelaw yii day li ma ci yéene mooy mën a noppalu ba delluwaat ci li nga ma sant. yàlla maa ngi naan de waaye ndox mi may naan de jubluwaay bi du lenn lu may rek mu gën maa mën a jàppale ba mën a def li nga xam ne rek ma ko sant mu di ak jaamu yàlla. day mujj sa dund gépp ay tiyaaba lay doon. yaa ngay nelaw ñu lay bindal tiyaaba yaa ngay naan ñu lay bindal tiyaaba yaa ngay lekk ñu lay bindal tiyaaba yaa ngay sëy sax ak sa soxna ñu lay bindal tiyaaba. ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon benn bis ne nit dañ koy bindal tiyaaba fekk ma ngay sëy ak soxnaam saxaaba yi loolu jaaxal leen ñu ne waaw ayati ahaduna shahwatahu fa yuktabu lahu ajru mu ne leen waaw léegi bu fekkoon day sëy koo xam ne tëkku ko nag du ci am bàkkaar ñu ne ko kay mu ne ba muy sëy ku mu takk itam mën na caa am tiyaaba. kon loola la muy tekki mooy ay yéene daa mat a bàyyi xel. jamono bi nga xamee ne yow yaa ngay xëy yow jàngalkatu alxuraan bi di dugg ci sa xalqa ñaata gone ñoo fa nekk léeg-léeg ñu ëpp juróom léeg-léeg ñu ëpp fukk sax ndax am nga yéene laataa ngay dugg ci xalqa bi yéene joo xam ne ko fanaanoo daas fanaanal muy mbooleem araf yoo xam ne ñii may nar a jàngal tey ñi ngi may wër di ko jàng arafu ci nekk maa ngi yéene yàlla bindal ma ko tiyaaba yàlla defal ma ko fi misaani xasanaati ëllëg yawmal qiyaama loolu day mujj xalqa bi day mujj soppali ko àjjana ci yow. day mujj sax daanaka bu wàcc dee jot doo so war a wàcc ndax fekk na da ngaa yéene woon loo xam ne xam nga ne jamono ji fii yaa ngi toog ci xalqa bi loolaa ngay continuer di wéy. ndax am nga yéene sax mboolem ñoo koo jàngal ak kum jàngal lépp yàlla dina ko bindal tiyaaba kenn ku ne fa nga yem rek wa li kullin darajatum mimma amilu. moo tax da nga daan gis ca salafu saalix koo xam ne day génn nga wax ko ne ko daa mel ne am na lu baax lu ñuy def ci barab sàngam mu daal ne xool ba yàgg mu daal ni daa mel ne daal taxutoon ma bàyyi woon ci xel bi may génn.
maanaam taxutoon ma am ci yéene moo tax su ma bëggee gas sama bakkan ci lu mel noonu itam day mel ne naa xaw a takalluf tuuti da nga daan gis ñoom koo xam ne day génn laataa muy génn këram am yéene bu dajee jullit yàlla bindal ko ci tiyaaba su maslaa ak jullit yàlla bu jàngalee yàlla bindal ko ci tiyaaba nga xam ne daanaka diggante bu gàtt mën naa am sax mu dund ko ba noppi yàlla jox ko ci tiyaaba jullit bu ngeen ko xooloon tey jii ci nga xam ne su borom daa dogal ñu dund ay fan yoo xam ne sax taxul mu bari lool. al imaamu Nawawi xoola borom Riyaadu Saalihiin arba'iin Nawawiya daanaka benn jullit buy dugg ci kër te fekk fa ñaari téere yooyu daanaka amut te moo ne aka néew ay at amut juróom fukki at sax dund ko waaye da lay wóor ne lam doon taalif yéene jamoo ca sell boo jëloon lu mel ne Laxdari téere bu tuuti la boo xam ne Abdurahmaan al-Laxdari moo ko taalif waaye Sénégal gii yaakaaruma ne am na mag moo xam ne jàng na fi xam-xam te jàng ko xoolal kooku ñaata tiyaaba lay am te téere bi kat boo ko xoolee taxul mu rëy te daanaka mën nga ne li ci nekk lu ci bëree bëri ma ngi ci yeneen téere yu mag yi xool ko ci Alfiyatul Maalik xool ko ci Risaalatu Abi Zaydin al-Qayrawaani loola dara warul ko lu may ay yéene yu sell xam ne yàlla la ñuy jëflanteel te yàlla la muy jël su ko xasee jël da koy téye da ko fi bàyyi ala lillahi diinul xaalis kon yow mi nga xam ne yaay xëy di yor alxuraan di ko jàng xamal ne ay poso yu bëree bëri mi ngi sa kanam ay yéene yu bëree bëri mi ngi sa kanam yoo xam ne noo gën a ñore cim xel noo gën a ñore rek ci sa xel danga ca mën a am yéene yoo xam ne yépp ci lislaam lay dellu loolu luñ doon bàyyilu xel la di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dimbaleenu lépp loo xam ne noo ngi koy def mbaa noo ngi koy bàyyi jëmam rek di tax bu ñuy bàyyi jëmam di tax bu ñu dee def itam jëmam di tax lépp loo xam ne itam def nañ ko mu bindal ñu ci tiyaaba joo xam ne ju rëy rëy lay doon ndax daf nuy dimbalee ay yéene yuñ cay jiital ndax loo gis mu sottikat yàllaa ko sottal loo gis itam mu am yàllaa ko amal koo gis mu am dimbale itam yàllaa ko dimbale kon yàlla moom yi nga xam ne moo ni dimbale bañ mën a taxawee lim nu sant yàlla na noo dimbale sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Muaad ne ko yow de ku la bëgg laa waaye bëgg naa saa yoo julleetee ba àggal ngay wax allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika yàlla nga ma dimbale ma lay tudd yàlla nga ma dimbale ma lay sant waaye yàlla nga ma dimbale may rafetal samay jaamu yàlla na yàlla defal tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.